لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القهار العزيز الجليل الأول الآخر الظاهر الباطن الذي لا إله إلا هو. أصلي وأسلم على عين الحق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد ذلك إخوة الكرام، ألقي إليكم التحية الإسلامية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu bokk yàlla, gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci rasulullahi, ñu ngi leen di nuyu islaam te mooy jàmm yàlla yàlla nekk ci yéen, nekk ci mbooleem jullit. di sant yàlla bu baax, di ko gërëm. li tax ma yem ci rasulullahi rek jàlluma ci Cheikhu Tidiane ci nuyoo bi. tant bi moo doy waar, tant bi dafa dem ba pare te bu yàlla dogalee tant bi dem doo fa gis ñaar, benn rek ngay gis. kon bu ma waxee rasulullahi rek wax naa Cheikh na Tidiane. xaal bi nag yéen a ko yéegal, xam naa ne tuuti ko la ma ñàkk a wax. ndeysaan Mawlana Siraj Omar Ndaw yàlla ko yàlla fayal radiyallahu anhu. góor gi leer rek la wax. yow waxit li ci neex rek ñu jàng ngay jooy rek. ndeysaan loolu rek moo neex. waaw wallahi dama bañ a jooy yàq tànt bi rek, waaye xol bi jooy na bu yàgg. Sidi Ndiaye yàlla yàlla fayal. Allahu akbar, dëgg rek ay dëgg. waaw martabatul xaq. si man boobu laa jeex tànd bi. waaw tabaarakallah. martabatul xaq laa yaxfa ala ahadin. dëgg la de, waaye loolu réew jaamu yàlla yi ñuy daw rek di dem te gisuñ ko leen xettali. ndeysaan laa ilaha illallah. góor gi moo xam yàlla, waaye moo bakk yàlla, moo jox yàlla akam. moo tax damaa gëlëm, xaw ma fan laa war a commencé ak fan laa war a yem, xaw ma ko. Seydi Moussa Mawlana Modou Diouf radiyallahu leeram nga yàlla bu lahum. waaw waaw xawtul wara aabidun bal zahid bahrun samahan wa badran bin nazar. ci géejam gi la ñuy naan. ndeysaan tabarakallahu. jeex na. sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. guddi gi Cheikhuna Tidiane la Sharif. Cheikhuna Tidiane nag li ma leen di faral di wax, dañuy dund tasawuf wala ñu nekk ay cëkkalmaan. ñaari kaam, waaye ñaari moom kenn mënu ko boole. tasawuf rek mbaa nga dem cëkkali comme ñëpp. kay waaye laa ilaha ula wala ilaha ula loolu demul de. da ngay dund sharia képp ñu xam ko, wala nga dem dund tasawuf ñu xam ne yow tasawuf ngay dund. parce que nag bu fekkee dëgg rek la, tasawuf mbiram ak mbiram xaqiqa du benn. déedéet dégginam ak dégginu xaqiqa du benn. kon da ngay jaar ci bee xam ko ñëw dund ci bii. waaye li xew ci jamono dañoo tënk ci diggante bi, nekkuñ fee nekkuñ fii. tasawuf nag boo koy dund da ngay am leer boo xam ne leeru mag ñi la.
mag ñi li taxoon ñu fanaan ci seen der yi mooy dund tasawuf xam nga bayt ma wax léegi ne Mawlana Siraaj moo ko wax kooku nelawul de waay martabatul xaq xam ngeen martabatul xaq laa illah nit dund na ba dee te xamul lan mooy martabatul xaq ndax gisul ku ko waxal maraati bi dafa am ñett aarif moo ci njëkk moo tax aarif soriwul de gaay martabatul aarifina moo njëkk ci martabi nga dem ci martabatul afraad boo demee ci martabatul afraad foofu mooy shuhudul xaq fil maratibi nga jógee fa dem ci martabatul qutbu hakida barkabida fi xaybil xaybi waaw loolu martabatul qutbu ci xaybul xaybu la ne la tuskar wala yaarifuha illa li saahibiha waaw loolu kenn du ko wax nit borom rek moo ko yëg ci xolam ba moo tax bu nekk aarif rek foog ne yaa fi ne déedéet des na de gaay xuusal dem ci martabatul afraad yi jógee fa dem dugg ci martabatul qutbaniya da ngaa foog dara jomb jomb la de waay moo tax ñu jël kurus dara taxu ñoo jël kurus lu dul yegg fa góor yàlla yegg mos la ñu mos xam la ñu xam buñ sonal suñ bopp te duñ dem fenn kurus guddeeg bëccëg lafar guddeeg bëccëg te yow daaw jéeg nga jël kurus ba léegi mënoo de dépassé benn keres su ma la laajee xamoo dara ci li ngay def ana njëriñu kurus ga loolu ñàkkoon ko jële gën moo tax ma ne nañ nekk ay cikkalmaan baa ñu nekk suuf fii parce que yaa ngi rey sa bopp ci guddeeg bëccëg du bari kurus du def ay junni du def ay million da ngay am ku la dimbale mu tijjil la nga dugg ci buntu bi dem sa martabatul aarif moo ci njëkk mënoo muusa ka waane ba dugg ci amoo cheikhul murabbi déedéet da ngay dem ci nit ku la laaye biir mu omat la ba dugal la ci martabatul aarifina nga dugg ci daaira ba waaye doo yàggul de nga jógee fa dem ci daatul afraad jógee fa dem ci daatul xulbaaniya ok lii mooy ñàkk a nelawloo gaay lii la gaay di reyante lii moo tax ñu jël kurus lii moo tax ñu topp sëriñ di ko liggéeyal guddeeg bëccëg lu mu wax nga daw ci waaw sëriñ bu la yóbbu fii de jar naa dawal de waaye sëriñ bu la yóbbul fii jarul fis di jaru benn pas sax jarul nga buuse ko naxante ci kaw naxante ëllëg yawmal qiyaam ngeen dóorante rek iz tabarra'a alladina tubi'u min alladina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila dana war de gaay loolu na ko ñëpp bàyyi xel yawmal qiyaam nit dina macc baaraamam wi jax ne aka neexoon diw duma ko jàpp muy suma sëriñ kii réeral na ma parce que nag wax dëgg yàlla sëriñ boo xam ne nuxi poos jox ko rek la nuxi poos joxe rek mu am liggéey nga ñëw liggéeyal ko rek la dina baax ëf li may faral di wax du baax dara xanaa tublit yu bëri dara doo ko fa jëlee fan lay baaxee balaa baax ñu teg la ci yoonu mbaax la nekk ci dënam boobu mu koy jox ay njabootam di ko jox ay doom mu jox la ko nga sàqar mi ko comme ñëpp mos cafkay laa ilaha illallah laa ilaha illallah dafa am cafka xamu leen ko yëgu leen cafka yi wala kay tabarakallah dafa am cafka ni ngay waaw moo ko dàq di ndeysaan tabarakallah léeg-léeg nga suukar mos ndax saf na am sa bopp gis nga ni ngay ñamee mu saf laa ilaha illallah boo ko tàqar mi ko boo waxee noonu lay safee mën a toog te waxuloo ko waaye il faut nga am ku la dimbale nga yegg fa kon li ma bëgg mooy ñun ñëpp nañ topp Cheikhuna Tidiane mooy sëriñ si fii ku fi sëriñ Cheikhul Tidiane mooy sa sëriñ loolu dëgg la de loolu fi ne fii kenn du fi sëriñ ñëpp ay taalibe lañ Cheikhul Tidiane rek mooy sëriñ kese la te Cheikhu Tidiane yi lim ñu indil du li fi ne de
xam nga dëgg neexutam waaw boo ko waxee ne bu subaa ñëpp ne Diouf lay contrôle Diouf contrôle de Cheikhul Tijaan laa wax nañ xool li fi Cheikhul Tijaan indi woon ak li fi nee woon ndax moo fi ne léegi déedéet cheikh kenn musul ànd ak moom te xamadu la laa ilaha illa allah musul ne doo ma génneel benn taalibe Cheikhul Tijaan yi bu ànd ak moom te xamalu ko laa ilaha illa amul mënul ne de ñun ñu yem fii rek boo ñëwee ñu ne waa astaghfirullah téeméer yoon saa fi téeméer yoon laa ilaaha illallaah dina baax góorgóorlu ñu nekk ci rek nga dem nganam ba sonn chaque jour boo demee ñukki 10 000 15 000 jox ko waaw mu ne yow koy jàmbaar taal bu dëggu nga waaw taal bu dëggu nga kay ndax yaa ngi ko jox xaalis bi boo sa rek taal bu dëggu nga waaye moom tamit waroon naa nekk sëriñ bu dëggu ba niñ koy joxee xaalis mu joxee la ko leeru laa ilaaha illallaah sa xol kon de loo ko jox ci doyoo Cheikhuna Tidiane loolu la fi nekk woon ngel la yoon boobu nañu ko jël nañ ko continuer xam naa alhamdulilah bu ma toppee foofu dinaa saaraan te bugguma saaraan damaa bëgg a waxtaan boo xam ne ñëpp koy dégg waaye bugguma waxtaan boo xam ne góor ñee koy dégg waaw xam nga tabaarakallah waaw kay fi gaay yi déggee góor ak góor du benn de ar-rijaalu qawwaamuuna kay dégg ngeen est-ce que mën ngeen ko firi ar-rijaalu qawwaamuuna ala an-nisaa gaay yi ñoom dañuy firi ñu ne góor ñi ñooy jubbanti jigéen ñi ñoo war a jubbanti jigéen ñi waaw kay war nañoo fexe nag xami góor ñi ak jigéen ñi gisoo ko fay daal alhamdulilah yàlla dimbale waaw ci xaal boobu laa bëgg a dugg moo tax ma indi ko ar-rijaalu qawwaamuuna ala an-nisaa bimaa faddala Allah gisu leen ko leeru laa ilaaha illallaah ngëneel la ba'duhum ala kay mu ngoog xaaral ba tëj téere bi ndax ma tëgg ko ci nga xam ne du ma saaraan li ci gannaaw téere yi daal diis fa diis lool tabaarakallaahu Cheikhuna Tidiane guddi gii ñuy màggal mooy ñu ne ci la jot maqaama katmiya yaakaar naa wax naa ko ci bëccëg bi vidéo baa ngi ci TV Junudullah après ñu seeti ko maqaama katmiya mu ngi jógee ci katama bii firi nëbbu waaw kay katama yaktumu nëbbu na mu ñu ne maqaam boobu nag fañ koo nëbbu si wan nabi maqaamuhul maktuum si wan nabi maa waraahu waraa mu ne maqaama boobu Cheikhu Tidiane yi gannaaw bi mu jotee maqaamatu qulbaanitul uzma ak weer ak ay guddi la ko jot la jot maqaama bii ñuy màggal tey ñu ne maqaama boobu nag maqaama maktuum la maktuum mooy loo xam ne ñu ne kenn du ko xam ndax lan moom maqaama paaseetu ko moo tax fa la maqaama yem maa waraahu waraa ma ne waaw gars yi loolu la ñuy wax ñoom waaye man waxuma loolu ñoom gars yi dañoo wax ne maqaam bi fañ koo nëbbu ma ne waaw an kullil wara dëgg la kay dañ ko nëbbu an kullil wara fekk yaa ngi ci maqaam wara fañ la koo nëbbu man li ma wax mooy kenn nëbbu ko mu ngi ne fang man loolu laa wax waaye kañ lañ ko ñàkk a nëbbu nga dugg ci xaalu fanaa iya jeex ci jëmmu yàlla ji subhanahu jalla wa ala kenn dootu la nëbbu maqaam suba ana rasul léegi nag bu ma junjee yéen a yeggali waaw kay ñu ne al ishaara mu ngoog kon maqaam boobu ñuy màggal du maqaama bu nëbbu maqaama bu ne fàng la waaye ay xijaab yi nekk sa biir xol bi balaa nga koo dajji ba mu ne fang ak yow kon yaa ngi ci waraa ba tey waaye feeg jeexaloo maqaamam waraa dañ ko nëbbu ci yow waaye saa yu maqaamam waraa jeexee suba dootu nëbbu ci yow day ne fang ci yow kon fexe leen maqaamam waraa jeex ci yéen ngeen dugg ci maqaamam fanaa iya xam maqaamatul maktuum
bu fekkee dañ koy nëbb rek kon ñun lan mooy njëriñ kon lan mooy njëriñ li ak ñun lan lañ ciy màggal kon déedéet mooy li ma wax ci suba xam nga alquran boo fa demee da ngay fekk ñu ne alif lam mim sad alif lam ra yu bëri ñu ne laa yaalamu ta'wilahu illa allah dëgg la kay déggu leen ko laa yaalamu ta'wilahu illa allah waaye maqamatul maktum laa yaalamu ta'wilahu illa allah dégg ngeen waaw kon nañu fexe ba xam Cheikh na Tidiane buñ ko xamee dara du nëbbu ci ñun fii nag dara nëbbu fi de lépp a leer ne fang nga am ay bët wala nga ñàkk am ay bët moo fi ne ci Cheikh Tidiane yi dafa ñu indil loo xam ne dafa bëgg ñu am ay bët gis xoole comme ñëpp waaye am yëg-yëgu laa ilaha illa allah buñ ne laa ilaha illa allah xadara bi di jaayu du yëngu sa xol bi fees del waaye koo xam ne boobu toogoon di ko yëgul laa ilaha fii ba suba du yëngu mu ne taalibe Cheikh Tidiane la déedéet taalibe Cheikh Tidiane benn laa ilaha illa daf koy daaneel xanaa soppe nga tolloogum yàlla nga nekk taalibe waaye Cheikh na Tidiane yi gëm leen ne li ngeen am kenn amu ko déedéet nitu yàlla yëpp d'accord lañ Cheikh Tidiane li ko yàlla jox ni moom rek la amul keneen nu ko Mawlana Siraj waxee wa saadaatu axwaasin li naalika adanu allahu akbar wa saadaatu axwaasin axwaas yi nga xam ne dañoo prouvé xuus ba ci dayoo ba yaakaar ne ñoom ñoo fa ne ñoom ñu ngi ci suufu tànku Cheikh Tidiane bi te xam nga luy xawsu xawsu kéemaan la de maqaam xawsu mu ne nag ña nekk ci maqaam xawsu ba cappi ñoom ñu ngay toroxlu ci suufu daal di Cheikh Tidiane yi xam nga lu tax sa jël njalu ak paabi Cheikh Tidiane xut bu yaakaar ne mat nga ci leer da ngay nat sa bopp ci Cheikh boo ko xawee seen ngay cëppi Cheikh rek la fa kullu waliyin kayfa kaana bi bahrihi umidda bi qadri ma lahu min fadila waliyu boo mun a doon taalubeem nga doo taalubeem kayfa kaana moo xam ci awtaadi la bokk moo xam ci axwaasi la bokk moo xam ci mafatihul kurus la bokk koo mun a doon Cheikh Tidiane moo lay tëggu ci leeram bi kayfa kaana bi bahrihi umidda waliyu boo mun a doon ak comme Cheikh lay tibb la ngay jox waaye duma wax waliyu waaye loolu kañ la ndax bi Cheikh feeñee déere mu ne min awwali nash'ati al-awalimi kulliha ila an-nafxi mu ne balaa ñoo bind aalam bi may balaa dara di am la Cheikh commencé loolu ba bi àdduna di tukkee xam nga ne wax jooju bu ma ko waxee yow taalibe Cheikh Tidiane bi yem ci astaghfirullah la ilaha illa kese dina la jaaxal de Cheikh juddoo ci Adama bokk ci doomu Adama yi ñu ne bañ bindagul Adama sax Cheikh moo doon joxe affaire yi jamono bi ñu toll nii Cheikh nekkatu fi ñu ne Cheikh a joxe affaire yi kon kanay Cheikh waaw moo tax Mawlana wax ko wa kunta waliyan bil fi'ali wa Adamu mu ne Cheikh ba muy nekk wali boobu Adama ñu ngi koy liggéey pareegul da ngeen wax kay kon taalibe Tidiane dafa war a dem di jëndi Cheikh Tidiane de ndax lii Mawlana Siraj moo ko wax ci aywa bil fi'ali mu'allama borom Daaru Salaam nee na wa aadama bayna al-maa'i wa tiini ahmadu Farouk dundal waay mu ne mu mbidu lextaabin demel yaa ko wax de xoolin tawaabin mu ne mu middul Cheikh Tidiane mooy aji tëbb li aqtaabin mboole seen xutbu yi xoolin tawaasin mu ne waxuma xutbu como yi de ponkale xutbu yi laa wax awaa'ila ndax ñi nga jamonaantul Cheikh mu ne déedéet awaa'ila ñu njëkk ña laa wax ñoom ñëpp wawaahiru ahmadu ak ñu ñëwagul ñëpp Cheikh yaay seen sang wasaadaatu ahwaasin léegi xutbu xam nga dafa ne mu middun lil aqtaab bi kon mu mel ne xutbu du nekk kenn dafa bëri dëgg la de xutbu dafa bëri kër gi sax am na xutbu
xutbul bayt am na di xutbul xay am na xutbul xariya am na xutbul muqataa am na xutbul iqlim am na xutbul balad am na xutbul aalam am na léegi nag aqtaab yooyu yëpp bi ci kër géeg bi ci koñ bi bi ci dëkk bi bi ci réew mi bi ci monde bi lépp seexale di tëb loolu mooy mu middul li aqtaabin fuhulil bawaasin nee na ñu njëkk ñeeg ñu mujj ñëpp seexale di tëb nee na sang yi nga xam ne yëpp ay xawsu lañ ñoom ñëpp ñu ngay toroxlu ci suufu dàll bi nee na martaba yu mag yi yow Cheikhu Tidiane yi mu sa ko dara waaw barakallahu fiik wali bu mën a doon mu ne yaa ngi ci suufu tànk Cheikhuna Tidiane Cherif mu ne buñ la waxee ne kan moo kaste wilaaya nee na waxal ne Cheikhu Tidiane mooy re maqaamul xatmiya وقل خليفة رسول الله موي ابن رسول الله سيكون التيجاني موي برم فيد الإلهي سيكون التيجاني موي برم سر الأسرار موي نور الأنوار سيكون التيجاني موي منظر الأنوار سيكون التيجاني موي ممد الأقتاب موي سمس سموسي أنا نبغى سيكون التيجاني سيدنا سيخ موي دوري سيكون التيجاني شريف موي سمس سموسي سيكون التيجاني موي إمام الأولياء أنا تعرف السيخين لأني نبغى سيكون التيجاني مطبرم دار سلام نقو خصوص بأنواع ومعرفة يقم من جدي صادق الأمين في الكرم له خصوص بأنواع mu ne Cheikhu Tidiane yi gars yi ñëpp am nañ leer waaye Cheikh dafa am jagle ci leer ak lan ومعرفة maarifatu billahi من جدي صادق الأمين في الكرم waaw Cheikhu Tidiane yi fan la jëlee xaas boobu ñu ko defal ci leer ak xaas boobu ñu ko defal ci maarifa mu ne min jaddi mu ngi ko jëlee ci moom ja rasulullahi salawatullahi alayhi xam nga moom mbir yi mooy joxe waaye mu ne dafa xaatal sëtam ba Cheikhu Tidiane yi ñëpp xam nañ waaye li Cheikh am kenn xam moom سيكون التيجاني وندار من الله طريق mu ne yëg leen ne yéen soppee Cheikhu Tidiane am na lu Cheikhu Tidiane yore lan la Cheikhu Tidiane yore tariqum benn yoon نقي yoon boobu naqiyun fa sell nee na yoon boobu boo koy zikar leer bi day fees sa xol bi bay tuuru fayduhu leer gaa ngi tuuru xati nu ngi dotteeku rek mu ne leer boobu boo koy zikar sa xol bi bu tilimoon wala sa ruux bi tilim mutahhirun day laab set wecc lu sell la moom yoon woowu nee na lépp bépp tilim tilim bu nekk ci yow yoon bi daf koy raxas ba mu set wecc tariqa boobu nga yore tariqa bi lan la
mu ne rattabahul Mustafa ay Mustafa ah gars yi Mustafa Muxtaar Muhammad Mujtaba wal Mustafa mu ne Rasulullah nag Mustafa ko jox akmalul fayda hatim mutayirun khalisun min kulli zilqatam tabarakallah raqiyun fayda hatim mutayirun khalisun min kulli سقطجان له طريق نقي فيض قديم مطاير خالص من كل ذي أحمد تجان رتبا مغتبا لسيد يومنا من على ورمضان حمدا وسكرا لها بالمهاجر المكامل على زيارتي بالقاتم تجان خوف معيت من كل مرتبات بأولياء الكرام قوة الأمم مطمر سيكون تجان خوف محيط ومن كل مرتبة قد أكون سيكون تجاني إمام الأولياء تلغجكه للأولياء الكرام قدوة المؤمنين برم دار سلامنا سيكون تجاني موسط بين أقطاب سبيك منه والأنبياء والقادة قرس من سمي mu ne Mawlana Siraj waaw kay lu wax لو قصص بأنوار ومعرفة من جديد صادق الأمين سل كرمي وكي سهل تجاني وتبول مصطفى بسيخ قدوتنا بلا منام ولا سكن ولا طعم سيكون تجاني لو فدائل قد سرت جماعته سيرة بين أهل الحق والحكم mu ne Mawlana Siraj Umar radiyallahu anhu mooy wax ci Cheikhuna Tijaani mu ne Cheikh Tidiane am na mbaax boo xam ne képp kuy taalibe mbootoo yi ñu koy nettali da nga bég da nga kontaan xam nga maa ngi wax ci Cheikh Tidiane ngeen di bég pourtant am na loo xam ne ñi mu koo wax te looloy dëgg waaye bu ma ko waxoon ci tànn bi laa ilaaha illallah dana doy waar kon Cheikh Tidiane mbaaxam bi kenn ñi mu ko wax waaye da ngay xool li nga xam ne méngoo na xol yi nga wax ko xol yi naan ndax ñu mën a koo dabi dafa am loo xam ne kenn du la ko wax de yow yaay góorgóorlu xuus ba yegg fa yëg ko xam ko waaye kenn du la ko waaye nag den la woon yoon pour nga góorgóorlu mën koo dem xam yi Cheikhul yaa mu ne muwassatun bayna aqtabin mu ne Cheikh dañ koo jël def ko barzax xam nga wax naa ne Cheikh mooy barzaxul aala ñu def ko barzax ci diggante aalam an naasutiya ak ci diggante aalam al muhammadi aalamul muhammadi leer gi fa lay wàcc di toq waaye leer googu ku muy dal nga seey kenn du ko dégg waaye Cheikhuna Tijaani Sharif mooy dékku leer googu keneen ku dul Cheikh toog bu la ci laalee nga seey mu ne Cheikh mu wasat mooy barzax ba foofu bayna aqtaabi leer gu ñëw foofu mu dékku la ba mu sedd ba nga xam ne bu la ko joxee nga atal ko mu toqalal la gis nga melentaan bii di dox nii bii di dox li tax muy dox Cheikh Tidiane moo koy jox yëgoo loolu da ngaa foog ne Cheikh ci nit ñi rek la ne awaalim kulliha aalam yëpp aalam bu mu mën a doon la fay yegg ci leer Cheikh moo ko fay yeggali melentaan ci aalam la nekk de sànq lañ bi ci aalam la nekk de béy bi xar bi nag bi fas bi lépp awaalim yooyu kenn ku nekk la ngay xam ci leer bay mun di séq di dox Cheikh Tidiane moo la koy jox yëgoo loolu allahu akbar kabira
loolu kenn du la ko waxal da ngay nganam yi ba yëg ko sa biir xol yi nga yëg ne ndikite yow fii lépp seex a koy séddale waxoon naa leen ca gàmmoo ga faafali ma ne rasulullahi moom tool bi waaye seexee engrais ji nag seexa yu ci engrais bi de fama faada min zaati nabi muhammadin talaqathu zaatul xatmi duna wasitatin leer gu rëccee ci xadara muhammad cheikhul yaan moo koy yenu ci kenn ku nekk la ma xadal mu jox la ko seet anbiyaaw yi ñoom ñëpp la ñuy rëccal cheikhul yaan moo koy jël wala yu mu rëy la ngeen daan cheikhul yaan moo la koy jox bu la joxul doo naan yàgg naa wax ne cheikh kenn bañu ko ñàkk xam moo fi ne cheikhul yaan yi buñ la ko xamalee xaqiqiyan dootoo ko bañ de danga ko mën a bañ bu toll cheikh da nga yëngu cat ngay def bu nee nit dee na 5 minutes mu ne cat di ca daaral kon nit ki lan moo noyaloon yaram bi lu ko noyaloon am na benn leer bu mu fay sànni seex moo ko fay sànni moo tax ngay dox di tàllam muy bong radiyallahu anhu kenn du Cheikhul Tidiane fexe leen bëgg Cheikhul Tidiane Ibnul Arabi Muhammad Ibnul Arabi xam nga moom gis yonent bi yàq satan du woon dara ci moom saa yu ko neexoon la mu gis yonent bi mu dem ba boo gis boppam bëgg a fëgg dënd yonent bi feeñu ko ne ko te yàlla lawla mahabbatuka fi tijaani ma ra'aytani mu ne ko bu fekkoon ne nekkul sopp gi nga sopp Cheikhul Tidiane kon doo ma gis waaye sopp gi nga sopp Cheikhul Tidiane moo tax ma lay feeñu sax kees moo tax ku boo gis rasulullah soppal Cheikhul Tidiane Cheikhul Tidiane boo ko soppee xamul loo mënta def allahu akbar borom tariqa bi sëriñu tariqa bi kooku mooy lépp waxuma la cheikh waaye ñi mu yar dañoo doy waar gis nga Cheikhul Tidiane bu ko karaama yitteloon karaama kon aduna du am beneen taalibe bu dul taalibe Cheikhul Tidiane bu fekkoon li ko yàlla jox daf ko wone kon kenn du gëm keneen Cheikhul Tidiane dañuy gëm gis nga li ngay gis nii ak karaama yi lu mu bëri ak lu mu maanaam daf koo bës ba mënatu koo bës muy poccati ko xam nga saako gerte boo ko takkee te mu fees ba ëpp xam nga day poccatam maanaam bu daanoo pepp yee say génn noonu karaama yi génn noonu la mel daa poccet de waaye saako ba ñu ngi ko takk ngir bañ mu génn ak li nga yéem yëpp nag ndeysaan dafa am benn taalibeem dem ci benn toolu tàndarmaam di dagg tàndarma mu gis benn cëbbu tàndarma xam nga tàndarma pour cëbbu lay def cëb bi xonk cooy rafet mu ne lii dëgg suma sëriñ ba laa ko yéene Cheikhul Tidiane te digganteem ak Cheikhul Tidiane ay dëkk la ay kilomètres yu bari la mu dagg tàndarma bi ne ko tàndarma bi lay waxal de mu ne ko doxal dem ci suma sëriñ tàndarma bi naaw ba fekk Cheikhul Tidiane julli takkusaan ba toog di waxtaan ak sahaaba yi mu ne cëpp ci kanam Cheikhul Tidiane Cheikhul Tidiane muuñ ak muñaay gu jekk ne lii de diw la Cheikhul Tidiane ne lii de diw la ay fan mu dajeeg waa ji ne ko waa yow keroog takkusaan ci bés nangam damaa jékki-jékki tàndarma wàcc sama ko ma ne lii yow la mu ne waaw man la de waay cheikh ni bu ko defati loolu karaama la day tax nit ñi duñ gëm yàlla yow la ñuy gëm mu ne ko baal ma sëñ bi waaye li tax ma def ko leen rek la mooy loolu man yéenewuma sax man ma lekk ko waaye dama laa bëgg ba yow nga lekk ko moo tax ma def ko ku bëgg Cheikhul Tidiane noonu lay def waaye bëgg Cheikhul Tidiane bi sa sëriñ nga koy jaar sa sëriñ mooy sa Cheikhul Tidiane bi sëriñ bi mooy sa Cheikhul Tidiane yi moom Cheikhul Tidiane def na ko Cheikhul Tidiane yi yow tamit sopp ko ba mu def la Cheikhul Tidiane yi gisoo ko taalibe de cheikh moom cheikh lay gis ci kanamam gisul keneen waaye rasulullah lay gis ci kanamam ba ko sëriñ bi di def Cheikhul Tidiane yi def ko rasulullah bàyyi ko mu def waaye boo ko deful doo doon rasulullah doo doon Cheikhul Tidiane kon Cheikhul Tidiane rek la gaa yi nañ bëgg Cheikhul Tidiane yi gaa yi weddi ne rasulullah kenn du ko gis Njaay woy na ko léegi mu ne xaqiq lana ru'yatan muxtaari
حقق لنا رؤية المختار صفوتنا المختار قدوتنا دار السلام نينا حقق لنا رؤية gaa yi dañoo wét ni ñu ne yàlla astafurlah rasulullah yi ñu ne kenn du ko gis ndax dee na du ñoom lu ñuy wax ñu ne kon Cheikhul Tidiane ni mu wax ne ci jotaayam wala ci xadaraam wala ci wasifaam rasulullah yi daf fay teew ñu ne déedéet loolu amul ndax rasulullah kenn du ko gis ñii ñoo nelaw Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu xam nga lu mu wax moom dafa ne Mawlana Seydi Hadji Omar won na ma ba won ma rasulullahi di mu won na ko sama bët mësul teggeeku ci moom من رزقنا الله ملاقاة النبي بجوده وفضله المصوب في كل لحظة من اللحظات allahu akbar وكل حالة من الحالات loolu Mawlana Seydi Hadji Omar wax mu ne moom yàlla wërsëgal na ko mu dajeeg rasulullahi waaye bu fekkoon waxul loolu sax mu ne xaqiq lana ru'yatal muxtaar doy na wax naa ne yawaqit lépp lu mu ci wax daf koy tëgg comme tëggu amar xam nga xaqiq amar la xaqaqa yu xaqiqu muxaqiqun muxaqaqun xaqiq mu ne dëggalal gisoo ko رؤية المختار léegi xaqiq fii la amar foo ko fekk day nëbbu anta mu ne xaqiq anta ru'yata gis nga ko mu ne yow yàlla dëggalal ma loo may dëggalal ru'yatal muxtaar gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye gis nga Seydi Hadji Omar dafa xam yàlla ru'yata muxtaar yi waaw muxtaar am na solo de muxtaar bu la yàlla wanewul rek muxtaar doo xam yàlla bu la yàlla wanewul ak muxtaar doo xam Cheikhu Tidiane moo tax mu ne xaqiq lana ru'yatal muxtaar yi laa wax yàlla dëggalal ma gis muxtaar te moom ñaanut xaqiq bi maanaa fi'lu maad la mooy yàlla dëggalal na ma ne man Omar ba gis naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan laa manaaman ay yoon sax won na ko ba koy wone waate loo gisul da nga ko wolle ndax loo xamul da nga ko xamle faaqidu shay'in laa yu'ti kooku mooy Mawlana Seydi Hadji Omar gis yàlla gis rasulullahi waaw léeg-léeg xaal bay yéeg rek waaw gis rasulullahi dañ koy gis de Abul Abbas al-Marsi dafa wax ju rëy mu ne law ihtajaba anni rasulullahi saatan ma adadtu nafsi min almuslimin law ihtajaba anni rasulullahi saatan ma adadtu nafsi min almuslimin mu ne benn waxtu ba ma ko rasulullahi nëbboo gisuma ko man doonatuma julit waaye li wax dëgg la de waaye ku nelaw ba rasulullahi faddu la man benn minute lay wax wala benn cers doonoo julit de wax jën neexul rek rasulullahi warta nëbbu kenn fang la def waaye il faut nga doon taalibe Cheikhu Tidiane yi doo gis fang rasulullahi salawatullahi alayhi Cheikh Abdul Qadir Jilani nee na moom dafa jàpp bay waaju juri tusubaar mu ne rasulullah ne cëpp ci kanamam ne ko Abdul Qadir yow la tere wax del wax mu ne ko man nu may waxee man duma arab te arab yi ñoo ma gën a fasaa rasulullah ne ko ŋaangal mu ŋaa mu tufli ko juróom-ñaar tuflit ne ko waxal moo tax wax na de kon ana rasulullah gaa ñi rasulullah dee na rasulullah bu dee dina ñëw tuflit nit juróom-ñaar tuflit moo tax ñoom xamuñ rasulullah Muhammad ibnu Abdullah lañ xam ibnu Abdullah ca Màkka dee na waaye ñun rasulullah lañu wax deewul Cheikhul Tidiane ca Faas Cheikhul Tidiane mi nga xam ne yaayam Aïcha la baayam Muhammad la kooku dee na de kooku mënatu dara waaye xaqiqa Cheikhul Tidiane moo tax ñuy wax de kooku deewul de mu ngi dund mu ngi def li mu war a def yëpp Cheikhuna Tidiane Cherif mu ne gis nga maa ngi bëgg a tëngu ci téere bi waaye léeg-léeg day doy waar fa minha tafarraqat
fuyudul xaliqa fama zarratun illa wa fazat mu ne Cheikhu Tidiane mu ne ci moom la mboolem leer yi di bàyyeekoo mu ne nag bul xeeb lum tuuti tuuti comme li ma la ko waxee léegi mu ne leer ga muy am cheikh moo koy jox waaye mu ne li may lii nii wala taxsha man yaruddu anka maqalati si waa jahilin aw munkirin samsa dahwatin mu ne li ma lay wax nii ne ku am leer cheikh la koy jox mu ne bu ragal ku la weddi ndax képp ku lay weddi benn mu nekk jaahil wala kuy weddi jantu yor yor xam nga nag jantu yor yor bu ne fàng ma ne la xoolal nga ne ma gisuma ko lu ma ci man mun ma si dara loolu mooy mbiram Cheikhu Tidiane kon mu ne lim la wax nii mu ne loolu xamul lu ñuy sikki sàkka jantu yor yor la fàng la def te loolu li gaa yi mos xam nañ ne looloo nekk xam nañ ne loolu mooy dëkk Cheikhu Tidiane ndeysaan mu ne Cheikh Tidiane baax na nag torop rëy na may torop waaye nag yonent yi bokkuñ ci de mu ne adal anbiya nag wa ruslu waaw adal anbiya wa ruslu ñooñu Cheikh Tidiane seenul seen pënd waaye Cheikh Tidiane sharia waaye Cheikh Tidiane xaqiqa laa ko ba mën na ko teqaleeg ñoom de xaw ma noonu di teqalee xam naa nga jëm ko teqali gis nga ko Seydi Farouk Mawlana Siraj Omar dafa dem ziyaare ji Faas tim raw du Cheikhu Tidiane ba xol ba sedd mu ne ko hamdan wa sukran li rabbin majidin akamin lu tax mu ne ala siyarati qurbin xaatimil alamin Mawlana Siraj Omar moo ziyaar ji soppeem ba bég loolu te kontaan ndeysaan mu jékki-jékki ne hamdan mooy sant naa ak sant masdar la wa sukran maa ngi sant ci xol wa shukran di sant ci làmmiñ li rabbin mu ne kan lay sant li rabbin ñeel borom bi majidin akamin borom bi nga xam ne moo tedd te moo dogal ala siyaarati xutbin ci ma ñëw ziyaare ji xutbu bii xaatimin alami ki nga xam ne wilaaya moo ko kaste te moom ku ñëpp xam la di Mawlana Cheikhu Tidiane Seexuna Tijaani xawsun ma la nii ci Seexuna Tijaani mu ne Cheikhu Tidiane xawsu mooy xettali gaay yi muy waaye Cheikh xawsoom boobu yóbbu ko daf ko bàyyi ay taalibeem waawin kulla martabatin mu ne Cheikhul Tidiane moom martaba boo xalaat Cheikh Tidiane làq na ko lil awliyaa il kirami Cheikhul Tidiane dafa am ku ñëw laaj ko ne ko Cheikhul Tidiane waaw dama lay laaj ñaari ponkal ci waliyu yi muy Abdul Qadir Jaylani ak Xaatami dama lay laaj ñaar ñooñu ndax seen maqaama waliyu mën na ko jotati Cheikhul Tidiane ne ko laaj naa sama maam rasulullahi mu ne Abdul Qadir Jaylani ak imaamul Xaatimi ñaar ñooñu waliyu yëpp ñoo ci ëpp leer waaye mu ne man Cheikhul Tidiane du ma seen morom am naa ñeent fukki maqaama yoo xam ne ñoom xamuñu ko lil awliyaa il kirami Cheikh a ko wax dafa génn ci buntu jumaa ji ba mu génnee ci buntu jumaa ji dem ba ci buntu këram war a dugg mu toog gars yi wër ko mu ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne fii ba toll ci xaal bii yàlla jox na maqaamu Abdul Qadir Jaylani ba pare dolil ma ci ñeent fukki maqaam yoo xam ne ñoom mosuñ koo xam lil awliyaa il kirami waaw demal qudwatul umami mu ne Cheikhul Tidiane boobu nga xam ne mooy qudwatul umam mu ne gars yëpp mooy seen royteef muwassatun qudwatul umam dégg nga foofu mu ne Cheikhul Tidiane mooy qudwatul umami est-ce que seetlu ngeen baat bi cheikh mooy qudwatul umami mooy xeet wi yëpp Cheikhul Tidiane yi mooy seen royteef dëgg la de ku royul ci Cheikhul Tidiane paa doo ko séq foo jëm lënd ma lay rey kon da ngay roy ci Cheikhul Tidiane yi jaar fi mu jaar mu won la fi ñu jaar nga dem nee na muwassatun
moom moo أقطاب سوية من demal والأنبياء القادة قرص ونسمي waaw dëgg la de mu ne Cheikhu Tidiane yi aqtaab yi wax naa ko léegi moom moo nekk ci diggante aqtaab yi xalqu yi waaye Cheikhu Tidiane wa maa chamma aqtaabun wa fardun wa miftahun wa kullu waliyin madrakul xatmi qudwati mu ne bul gis sa sëriñ mu am ay may lool ba nga boole ko Cheikhu Tidiane wa maa chamma seenu aqtaabun qudbu ya wa maa samma seenu fardun afradiya wa maa samma seenu miftahun mafatihul kunuz ya madrakal xatmi qudwati mu ne ñii amul ku ci seen jotuwaayu Cheikhuna Tidiane Cherif radiyallahu anhu moo tax ma ne sens la ku yàlla may nga jokk ci Cheikhu Tidiane yi sens la bu rëy du mbaax de du góorgóorlu ndimbalu yàlla la subhanahu wa taala moo tax jàpp leen mu dëgër ñi ci jàpp dem leen ngeen jàppi tariqa bi fa firru ila allah daw leen dem ci yàlla njëkkante leen dem ci yàlla ana yoon bi fu ñu jaar mooy yoonu Cheikhu Tidiane yi jaar leen ci dem jàll ku ci jaar jàll léegi nag xam naa alhamdulilah rabbil alamin dafa mel ni waxtu wa dem na ci am na ñoo xam ne dinañ am kàddu dafa ma bëgg a wax ci li nga xam ne dafay tere nit ki maanaam mu xam waliyu yàlla waaye lii tere nit ki ba mu ñàkk a jëriñu ci nitu yàlla muy ñaar yu xaw a yem waaye loola dafa daloon yonent yi dal waliyu yi waaye yow tamit mi nekk nitu yàlla nga war koo dékku kon na ko war a xam ne yow tamit dina dal mënul ñàkk mooy mumaasala ak muasara xijaab yu doy waar a ngoog ci xam waliyu yàlla kii ñoo bokk téere yuñ jàng ñoo dalandoo laxdari ba tafsir alquran kon kii mooy kan kii mënu maa raw ndax mokkal na alquran mokkal naa ko tafsir naa li mu xam laa xam mu nekk fii di woote nitu yàlla xijaab la lu ci yoonu yàlla ci tafsir ah rasulullah xamul baa boo ko bindee rasulullah xamul moo raw ñëpp di gisoo ko mu maasala bi maanaam bokk ak nit ki lépp wala muasara ngeen bokk xele jamonante maanaam nga jékki-jékki mu gis ne nit ñaa lay toog mu ne kii daa xam dara kii firiñ ne ko ñoo doon dem soirée ñoo doon def nangam lu si yoonu yàlla bu la neexee nga toj soirée ba waaye yàlla bu ko neexee yu'til hikmata man yasha lay def di woo ma neex ma xeli ci moom lu ko neex def ko nitu yàlla léegi loo ci man moo tax bul jàpp loolu de bul jàpp ni kii ñoo bokkoon daara kon warta doon lu ma doonul wala kii ñoo foxandoo ñoo defandoo nangam warta doon lu ma doonul yàlla ci azal la bind waaw jàng ngeen mokka alxuraan yow loolu sa cër la jàng nga tafsir nga sa cër la waaye fa nga yem am na koo xam ne li ci gannaaw téere yi moom la ko yàlla xamal loolu lay jox ah moom li muy wax doo ko liir ci téere ba gis ko doo dégg ku ko wax moom day jékki-jékki faydu bi wàcc rek mu yàbbi rek loo ci man Allah ko def kon bu leen jàpp ne diw ñoo bokk lépp waruma raw wala waruma ko topp ankay saa boo yégee ne yàlla def na ci moom lu mu deful ci yow te boo sukko ci ronam mu jox la ko sukko ci ronam nga moytu inna wajadna abaana dalay sànq de sama baay fii laa ko fekkoon sama baay lii laa ko defoon loolu moo di lan awalaw jitukum bi ahda mimma wajadtum waa jeex na yéen ko mottali awalaw jitukum bi ahda mimma wajadtum aba waaw kay mu ngi noonu xanaa indiwuma leen loo xam ne moo gën a leer li seen baay yi nekkoon rasulullah bi mu ñëwee
di woote gaa yi naan innaa wajadnaa aabaanaa ñun suñu bàyyi fi ko fekkoon kon ci la ñu tënku nangam mu ne man xanaa li mu indi gënul li seen bàyyi indi woon tandu mooy ankay kon ku indi lu gën la sa bàyyi indi bàyyi la sa bàyyi yoroon te nga topp ko mu jox la ko boo demee yow na xiyaam kenn doo laaj bàyyi lu mu toppoon kenn doo laaj yoonu bàyyi déedéet foofu yow na xiyaam amul fii naan ay bàyyi nii yaay nii déedéet kenn du ko xalaat mooy sa jëf ak li nga toppoon ni mu jubee baax nag baaxul loolu la laaj kon yoonu bàyyi bum la gàllankoor de xijaab la bàyyi tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat bàyyi dem na de lépp lu mu defoon moom la yow nag lépp loo def yow la de te wala tadiru waadiratun wa an laysa lil insani illa wa anna sa'yahu sawfa thumma yuzaahu jazaa'al wa anna ila rabbikal jeex na gisoo ko nit lu mu defut du ko am nit lu mu defut du ko am de te yàlla mu ne loo def ma fay la ko nag te wiiri jaari ndaar yi mooy wa anna ila rabbikal muntaha waaw wiiri jaari ndaar lu mu yàgg nga ne dot ci kanam yàlla mënoo ci dara ana maam dem na ana baay dem na ana yaay dem na yow foo jëm da ngay dem ci kanam yàlla nga dem yàlla dina la fay kon mbir yi duñ ko laaj baay duñ ko laaj yaay duñ ko laaj sëriñ bi boo demee ci moom mu teg la ci yoonu njub jàppal na dëgër waaye bu la tegul ci yoon ne ko fa nukk ni ceeb bu safal xorom dem uti keneen boo ko deful kanam yàlla da nga rëccu te rëcc di jëriñ dara da nga jooy te jooy di jëriñ dara seytaan nag dafa bëri doole bu jéggi dayo lool da ngay nekk ci loo xam ne dara néew ci waaye mu ñëw taalalal la ko xëyr la ca nga ne ca rek nga ne man de am na benn kàddu buy am man de xanaa sax ma dee lakk sax moo ma gënal ma topp kii seet loolu doy waar la ma dee lakk sax moo ma gënal bu fekkee ne kii de moo dugg aljana kon naa lakk yow sa xol defaroogul sa xol bi nangoogul laa ilaha illallah sa xol bi bu nangoo laa ilaha illallah doo gis kenn allahu ngay gis foo gis yàlla dem fa foo gisul yàlla génn fa loolu rek la bu nekkoon cëm njaago ba da nga dem jëli ko indi ko alxaqu maqbul walaw min jahilin dëgg fu mu mën a ne yaa ko moom demal jëli ko waaye bul xool ne kii lii la kee laa la loolu amul njëriñ kon alhamdulillah yàlla boole ñu dimbali ñun ñëpp ba mu maasala boobu ak muasara boobu ñun duñ ci bokk ab yonent dañ ko doon yónni ñu ne waaw yéen lan ngeen di toppee kii mu ngi lekk comme yéen di dox ci marché yi di def lépp tey nag bu dee ñun la tey ñu ne waaw yéen kii lu ngeen koy toppee sëriñ boo xam ne magu leen yéen a maase day toog ak yéen di waxtaan ak yéen day sol traitement day def nangam wala day dem terrain ba ay demal terrain lu ci yoon ñaar ci terrain ba waaye terrain ba boo demee ba alhamdulilah rabbil alamin ba nga dem ci téere bi boo nee tuy bal bi allahu akbar kabira doo gis bal de boo ko nee tuy boobu allahu akbar tuy boobu lu mu wax na de ndax da ngay dégg tuy xir nii déedéet waaye leneen lay wax wa in min shay'in illa yusabbihu walakin kay mu ne lu yëngu lu ne tur yàlla lay yëngal alxuraan ko wax de bal bi boo ko nee tuy yëngatuwul de tur yàlla lay sabal la ilaha illallah bu dalee ci baar bi ne kang yow kang ngay dégg waaye aarif billahi bi nga xam ne nopp bi bënd na moom déggul kang de dégg wala muy dégg moo tax suba xoolatul teenee xoolatul leneen ngeen toog garab gi di jaayu nii garab gi di jaayu nga naan xoolal garab gi mu ngi jaayu yow yaa gis jaayu garab gi waaye moom gisul jaayu garab de li muy wax lay dégg wa in min shay'in illa yusabbihu seet kurus gi nga téye taj yaa ngi wax naan laa ilaha illallah xëcc taj Cheikhuna Tijaani waaw tabaarakallah waaw kay yàlla def jàmm
yàlla yàlla def jàmm dolli sutura wax dafay taa ci xol yoo xam ne moo gën a waw ay doj ba far nekk teen buy xelli xel cey Mohamed Diouf yow say wax dafay taa ci xol yoo xam ne moo gën a waw ay doj ba far nekk teen buy xelli cey Mustafa aw bis boo xëyee yaa ngi soxlaay jaami am liggéeyal yàlla yonentam ba ak Cheikh mi sawoon Allahu akbar seen naa ko xam ne yow mii bu yàlla mooy ki la may arab di ko dugg moo tax xam nga riwaay cey Allahu akbar barakallahu sang bi waroon nga yàgg yëngal alhamdulilah rabbil alamin waaw alhamdulilah xaal yee doy waar waaye yéen a ko def de waaw wala yéen a ko def bu ngeen jàngoon lu yem rek kon du ma dugg foofu déet fi mu ne nii kay alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi ñaan yàlla sunu borom maqaama bii ñuy màggal lépp lu ciy barke yàlla na ko yàlla sotti ci ñun lépp lu ciy njëriñ yàlla na ko yàlla sotti ci ñun yàlla nañ xam dëgg-dëgg Cheikhuna Tidiane yi waaye yàlla na yàlla xar suñu xol yi def ci leeru njub yàlla na yàlla xar xol yi def ci leeru laa ilaha illa allah waaye yàlla na yàlla xar xol yi def ci bëgg Cheikhuna Tidiane yi Sharif radiyallahu anhu maqaam bii nga xam ne ràngaloon nañu ko damay ñaan ne yàlla ñu ko yàlla ràngal loolu na ñaanu dof la ñaanu dof bu subaa ku ko dégg ne waaw Diouf mi xanaa dafa dof ndax xam nga ñëpp dañoo d'accord ne maqaam bi Cheikh rek ko koy am kenn du ko am waaw dégg la de man loolu laa d'accord waaw waaye Cheikh rek waaw Cheikh rek waaw Cheikh kon kay kon mën naa ko ñaan ndax seex lañ waaw kay da deme na ñun ñëpp nañ nekk si ñun maqaam bi yàlla ñu ko yàlla jox te mooy maqaamal maktuum foog naa sax nag am na ñu ko yàlla jox waaw maqaamal maktuum am na ñu ko yàlla jox de ndax yéen nëbbatuñ ko ci yéen mu ngi ne faa nga ci yéen kon yàlla jox na ko kon alhamdulilah ba yàlla gën a leer yàlla gën a yaatu jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp ak mbooleem fu nit mën a jógee sant nañ la gërëm la te ñaanal la yàlla bu baax ci ñaanu xol yàlla defal la li nga bëgg xaal bii nga toog fii di déglu Cheikhuna Tidiane yi ci xaal bii nii ci barke Cheikhul Tidiane ci barke maqaamam bi ci barke mbaaxam nga sa mboolem xaajo yàlla ko yàlla faj boo ñibbee lépp loo bëgg rek yàlla nga ko gis muy taw rek di taw di jóoru feebar yëpp yàlla faj yàlla bu kenn ñibbaale feebar waaye xaajo yi milliards lañ bëgg milliards yàlla ñu ngi lay ñaan ci maqaam Cheikh Tidiane milliards yi na bëri milliardaires yi rek milliardaire Cheikhul Tidiane yi yàlla na bëri fees del bu kenn ñàkkati yàlla ñëpp xam barke laa ilaha illallah barke maqaam al maktum wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh